3 heures d'horloge am nga ci fierté loolu. man sama position ci candidature président Macky Sall ñëpp xam nañ ko du position du taxawaayu koo xam ne dafa bañ président Macky Sall juróom-benn yoon laa dugg kaso juróom-benn yoon yëpp ci jamono président Macky Sall la waaye donte loolu am na amul as tuut mbañal bu jóge ci man dem ci président Macky Sall Pape Ngagne président Macky Sall dañ ko dénk oto bu tudd Sénégal. ñu ne ko c'est-à-dire dama bëgg a xam. ñu ne ko est-ce que li nga gis. maa ngi ñëw est-ce que li nga gis. waaw non xam ne di nga développer ni nga bëgg a développer. waaw mais dama ni li nga gis tey parce que dama dégg vraiment félicitations yi nga def à l'endroit de monsieur Sylla ñun ñëpp ñu ànd ci. waaw mais est-ce que par exemple lii nga gis tey Macky Sall def ko à l'ONU mérité wul yow nga félicité ko am ci fierté. Mactar Sylla dama ko félicité parce que dafa nekk champion d'Afrique or fukki at ak ñaar yi président Macky Sall nekk président de la République du Sénégal doxalu fi taxawaayu champion du Sénégal doxalu fi taxawaayu champion d'Afrique. moo tax ñu jëlee ko fi loolu c'est clair. donc moo tax boo ma waxee. non loolu c'est clair. boo buggee méngale. non boo buggee non méngale wu ma félicitation Mactar Sylla ak félicitation yu ma war a jox président Macky Sall pour man da ngay jaxase ndaxte kii dafa def lu rëy triple champion d'Afrique kii dafa def lu yées ay junni ak ay junni détenus politiques ay nit doomu Sénégal yoo xam ne dañ leen torturer ay nit yoo xam ne dañ leen rey ñu jege ci téeméer même bu fekkee du moom moo téye woon ngànnaay yi nga xam ne ñoo rey doomu Sénégal moom musuñu ko gis mu naxarlu diir bi nga xam ne yooyu mu ngi am musuñu ko gis mu am taxawaay boo xam ne day naan je ne donne pas un permis de tuer ma jeunesse au contraire taxawaay bi mu am mooy taxawaay encouragé ñi nga xam ne ñoo doon rey ñoo doon boom ñoo doon torturer ndax troisième mandat ndax benn nit dañoo doon le 5e président de la République du Sénégal muy Ousmane Sonko ndax Pastef bañ a am mais candidat donc man mënuma jàppale candidature président Macky Sall ndax loolu yëpp moo tax ma la doon jox ci misaal ne dañ ko dénk benn oto ne ko dawal ko diggante Dakar ak Mbour oto bi tudd Sénégal bi muy daw diggante Dakar ak Mbour président Macky Sall mii di chauffeur bi di jalgati code de la route di ger ay policiers di mbëkk ay nit di leen di sax rey kooku noonu ñu ne léegi dañoo bëgg a tànn beneen chauffeur boo xam ne day daw diggante Ndakaaru ak Kaolack déedéet Pape Ngagne loo suicidaire doo dugg ci auto chauffeur boo xam ne nee nañ la day jalgati code de la route day fiir ay nit rey leen diggante Dakar ak Mbour léegi ñu ne yow Pape Ngagne dugal ci oto boobu. dem ba Kaolack léegi donc Guy Marius Sagna honorable su ma la déggee mooy lii nga gis tey ci États-Unis muy doomu Sénégal di sa concitoyen président Macky Sall àddina bi yépp jàkkaarloo ak moom muy wax ak ñoom presque télévision yu ëpp ci àddina bi loolu yow amoo ci fierté fi mu nekk nii. Pape Ngagne. non dama lay laaj li nga gis tey amoo ci fierté. Pape Ngagne ne ma naam. Pape Ngagne non attends. Pape Ngagne non dama la laaj. maa ngi lay tontu. non dafa simple dama ne am nga ci fierté ci lii wala amuloo ci fierté. Pape Ngagne Motsepe bés bu waxoon ne day nekk candidat FIFA c'est pas parce que africain la der bu ñuul ni man ma cee am fierté. fédération football Maroc bii def lu mu def c'est pas parce que ay africain lañu moo tax bés bu ñu waxee bàyyi ma daaneel. li ngay def ni lii c'est pas Sénégal. moo tax lii c'est pas Sénégal. moo tax ma ne. lii c'est pas musulman c'est pas chrétien. c'est-à-dire yow lii nga gis nii tey nga am loo ciy wax. mais Pape Ngagne yow xanaa dafa am beneen bible wala beneen alxuraan boo xam ne da nga ko jàng bu dee dañuy wax ci mbiru alxuraan ki nga xam ne moom la ñuy naan moom mooy gën ci mbindeef lu mu wax sa mbokk bu amee dëgg da ngay nekk ci wetam bu tooñee da ngay nekk ci wetam ñu ne ko lan naka ngay nekkee ci wetam bu tooñee nga wax ko dëgg yow nga bëgg fi indi lu bees ne sa mbokk bu tooñee rey ay nit faat ay nit torturer ay nit tëj ay junni ak ay junni ay détenus politiques parce que sénégalais la
parce que africain la parce que nit ku ñuul la dama war a jàppale loolu Pape Ngagne dafa am lu ñuy woowee le syndrome du village loolu nag dafa weesu xam nga lan mooy syndrome du village mooy parce que maak yow dañoo bokk tarixa loo yóotu dama la war a jàppale déedéet parce que maak yow dañoo bokk diine wala waasoo loo yóotu dama la war a jàppale déedéet parce que maak yow dañoo bokk Sénégal wala Afrique loo bëgg a dama la war a jàppale déedéet mbir mi demewul noonu de mbir mi mooy ONU mooy mbootaayu xeet yi ak yelleefu askanu àddina bi yépp lañ fay càmbar di ko fa défendre mais koo xam ne dañ ko dénk ndékki ak yelleefu Sénégal ci kilifteefam mu am ay mbir yu graaw a graaw torture traitement inhumain et dégradant amul benn yoon bu ci ànd ci àddina bi. te loolu lépp responsabilité am la. maa ngi ñëw non ndax lépp responsabilité président Macky Sall. c'est sa première responsabilité. waxuma c'est sa première responsabilité dama ni. est-ce que responsabilité exclusivement bu Macky Sall li ngay wax nii. waxuma ne c'est sa responsabilité exclusive mais bateau gaal bu amee jafe-jafe premier responsable bi mooy chauffeur même bu fekkee ay clients mën nañ ci am wàll gaal bu amee jafe-jafe mais commandant bateau lay ñu naan même bu fekkee ay clients mën nañ ci am jafe-jafe donc le commandant du bateau Sénégal mu ngi tuddoon président Macky Sall bu ñu reyee benn nit am na sañ-sañ fëgg ci table bi ne bëgguma ngeen di rey nit bu ñu reyee ñaari nit am na sañ-sañ fëgg ñu rey benn rey fukk rey ñaar fukk rey fanweer rey juróom fukk rey juróom benn fukk. ce leader ne na continuer. ce leader ne na di non defal ndànk ce leader Ousmane Sonko ne na dee yi continuer. mais xanaa ñun mu gën a nekk pression ci moom Macky Sall. xanaa ñun non yaa ngi ko doon dégg loolu. ce n'est pas vrai. ah non ce n'est pas vrai. non attends. Pape Ngagne loolu dara du ci dëgg. non gii émission bi balaa mu doon neex Pape Ngagne nga préparer li sama leader président Ousmane Sonko wax d'accord nga wane ko en direct ne moom moo wax lii d'accord bu boobaa man ma gis àddina bi yépp ñu ngi seetaan faram-fàcce ñu gis dama ne le commandant du bateau. mais bi muy wootee mortal combat boobu gisoo ko. si gis naa ko. ok gis naa ko bu muy baax wax résistance gis nga ko. non defal ndànk dama la ci dolli lan moo tax ma dugg juróom benn yoon kaso parce que dama doon xeex pour réew mi soppeeku mu jaral ma lu nekk nag lu mu jaraloon président Macky Sall. mosoo fi wootee mortal combat. kan si yow mosoo fi wootee mortal combat. mosuloo non xaaral rek non man say combat li ma ci gis lu pacifique la lu ma mën a seede la. non damay wax rek te yàlla tax. non nañu waxante dëgg. li ma dégg sa leader wax ko waxoo xaaj bi. li ma dégg mu def ko defoo xaaj bi. ça non xaaral rek dama lay expliquer. non dama bëgg. bu fekkee da nga maa bëgg a déddale. non man yow. da maa bëgg a jaxase ak sama président Pastef. jarul ngay continuer d'accord c'est peine perdue dama ne. président Pastef Ousmane Sonko musul woote ay nit yu dee li mu ne. je veux jouir de mon droit à la résistance te amul benn constitution ci àddina bi amul benn loi bu dul wax ne. la résistance à l'oppression est un droit maanaam ñu lay noot mais xanaa muus wala bëy wala xar sax boo koy pousse ba mu sës ci mur bi dina tourner donc résistance mooy du ma nangu nag ñu may noot du ma nangu ñu may noot di ma rey di ma torturer may naan jërëjëf ci loo xam ne ñun ñoo ko bokk ci loo xam ne du intérêt personnel ci loo xam ne ngir am beneen Sénégal bu gën a ñoŋ. boo xam ne day génn ci fanweeri réew. léegi bi nga ko nanguwul lan ngay def bi nga ko nanguwul lan ngay def. j'ai pas compris. non bi nga nanguwul ñu noot la lan ngay def da ngay résister. waaw c'est-à-dire da ngay dem ci xeex ak état. absolument. donc conséquences yi kon xam nga ko. amoo affaire ak Macky Sall état nga amal affaire. non lan mooy conséquences yi conséquence kon yow da ngay justifier ne conséquences yi mooy rey. conséquences yi mooy torturer Pape Ngagne kon da ngay justifier di légitimer les traitements inhumains et dégradants. Pape Ngagne c'est extrêmement grave. lii mooy apologie au traitement inhumain et dégradant apologie du meurtre apologie du crime de près de 100 personnes. retiré naa ko. merci. ok ñu mën a continuer. d'accord non xoolal gis nga gi. lu mu métti la mémoire de nos martyrs
doit être respecté. te D'accord. xam naa ne respecté nga ko. te D'accord. am na loo xam ne Pape Ngagne waru la. d'accord gii xoolal xoolal bul aaral nag aussi non xam nga li ma lay wax bu baax xam nga li nga bëgg a wax ak li ma la wax comme yàlla ak yàlla yi d'accord léegi li ma bëgg ñu déggoo ci mooy mise en accusation bi nga yëkkati woon yow jëm ci